Abdou. Aha. Wa gay ñu nane Abdou Galas, Abdou Galas. Abdou Galas ay ni. Waaw. Dëgg neew. Waaw. Bëgg dégg way yu baax la la wax. Dëggal, dëggal. Dëgg bëgg dégg ngeewal. Amna lool lé. Rek mu faay. Yow xam nga li ma lay xam na li nga wax. Lool du yo. Waaw. Dëggal. Content na trop, barki mam cherifal le sernak sen le sadda deng ni lay andone dem five yeugal.